بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه benn bés jigéen ñépp daje nañ woo Sayyidatuna Fatima ni ko waxal ci sa papa waxal ci sa papa waxal ci sa papa xale bu tuuti bi mu topp rek ñu di ko wax Aïcha nga xam ne juddoogul mu fexe ba confisque sa dund baay bi rek waaw te juddoogul asum ngune la demal wax ci rek xol bi fudd ñu ne ko ay Khadija moo dimbale sa baay ba mu agsi fii kon nag bul nangu xale bu tuuti rek confisque dundam Aïcha mu daldi xol bi jóg muy seeti papaam pour wax ko dëgg waaye fekk fa Aïcha mu ni kon bu ma ko waxee dëgg damay jëw Aïcha walla ma rambaaj te yi ñaar fasuma ko yéene def ci sama dund dama mujj bàyyi ba Aïcha ñëw yonent bi suwoonu ci pooju Aïcha mu ni ko góor gi ñëpp ngi ci sa kaw mu ni ko ci lu deme nag mu ni ko xale bu tuuti bi confisqué sa dund rek ñépp ñàkk mu ni ko innaha la sadiqatun li abik mu ni ko c'est une copine pour ton papa yam foofa rek wax nañ ni keroog Sayyidatuna Fatima yëg na nu mu nekkee doomu yonent bi nu mu ko mësul yëge mukk waaw keroog Sayyidatuna Aïcha yëg na nu yonent bi nekk copain ci façon bu mu ko mësula yëg mukk muy benn couronne bu lamb ñaari bopp waaw pour wax la li mu daan daj parce que fi mu àggoon ci ñor la kenn àggul waaw te nit ku mel ni moom xam nga arab dafa naan kilifa sàngam njabootam lam yasuqu gubaara kilifa sàngam njabootam xotti wuñu pëndëm te koo xottiwul pëndëm doo ko seen am na kilifa yoo xam ne seen njaboot du xotti pëndëm ndax raw gu metti rek waaw ndax raw gu metti gu muy raw entourage loolu ki ci jëkk mooy yonent bi waaw su ko defee ci biir loolu mu nekk ak ñoom ci façon boobu di leen yar ba tabarakallahu waaye terewul buur bi itam position yi muy jël kenn mënu ko ci jële nanguwul chantage ci entourage yu yonent bi nanguwul manipulation ci entourage yu yonent bi waaw daf ko wax bu wér ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا fu yu faye waaw te entourage kilifa yi bu ñu ko dul segg noonu rekk àdduna tukki
mais borom bi nanguwul kenn def chantage yonent bi, nanguwul kenn ku ko manipuler, parce que itam dañ koy yàqal moom borom bi. waaw moo tax mu teel ko wax yonent bi. yàlla dafa dogal am benn mbokk, bal leen ma dama soj de damay soj. waaw dafa am benn mbokk bu ma mës a gis ca Ndakaaru, mu ne ma man daal dama bëgg gis góor gi. ma ni ko lu tax? mu ni ma dama ko bëgg wax ni ko bari na lu yàqu te maa ko yàq, ndax fu ne laa daan dugg di sos rek, fu ne laa daan dugg di yàq, maa nga ca renseignement généraux ya, maa nga ca policier di yàq rek. léegi nag sama xel wax na ni naa dem tuub ci moom, bu ko defee jàmm rek ay am. xam nga loolu su ko waxee maa ciy gën a sawar, ndax boobu man la ñu gën a fitnaal. waaw ma ñëw wax ko góor gi, ndeke jàmm am ja mu wax góor gi chantage la ci dégg. waaw xam na ni chantage la, mu daal di jël aaya ba wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaa wa kana amruhu furuta. ma xaw jaaxle nag, bu ma sañoon rek mu gis ko. mu ni ma ay ca nañ ko jox bés ak waxtu, ñu mujj ko jox bés jox ko waxtu. ma xam ni man la ñëwant moo tax mu def ko, waaye d'accordu ci. yàlla te bés ba ñëw, mu war a ñëw ci 11h, ñu di ko xaar ba 1h ñëwul, ndeke dafa accidenté ba gaañu na. loolu kenn mësu ko gis. pour wax la ni ñoom li ñu bëgg rek mooy am, nga yow li nga bëgg du am. waaw dëgg-dëgg. waaw wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaa wa kana amruhu furuta. waaw mais ñun nag loolu nu gënal ci suñu entourage bu lay manipuler, entourage bu lay def chantage. waaw te ka la koy def bu la soree nga wéet, mais kooku catastrophe la, loolu kenn du ko nangu. mu mel ni kon li yàlla wax ne xar baax dagg na ko, ndax ñoru yonent bi moo ëpp doole xar baax. ndax xar baax xay yi cëpp la, am fukki minute dem, kooku lompoñ rek la mën a jëriñ. waaye ngand piir jikko yonent bi rek ko mën jëriñ. waaw waaye xar baax du ko jëriñ. xar baax yëfu xale la, yëfu xale la. moo tax mu tere ko yonent bi, jox ko jikko sax fi dakk, di xar baax bu sax dakk. ci la yonent bi toll, te ñoram àgg na ci. lu yéeme la yonent bi jikkoom di xar baax bu sax ba faw. waaw lu yéeme la. waaye terewul am ñu ci d'accord wax ni philosophie la boo xam ni dafay agresser seen culture. ñu di ca xeex même tubaab yi ci ñi ca xeex bokk nañ ci. jàpp nañ ni philosophie yonent bi dafay agresser seen culture, te fekk na agressé wu ko. yonent bi dafa ñor rek, te ñoom ñoruñu, loolu rek la. waaw ça il faut le dire. mais ñoom jàpp nañ ni dafay agresser seen culture. mais am na xale yu ci liggéey ci biir tubaab yi, ku ci mel na, parce que philosophie bu la wax ni bul compter ci li passé,
bu ko gendiku bul yuqamtiku li nar a ñëw waaw jàppal ci tey rek loolu kenn mënu ko dégg et pourtant boo ko deful àdduna tukki boo ko deful àdduna tukki ma mada faat wal muammalu ghaybu wa laka saatu allati anta fiha tamdi layali wala yadruna iddataha seetal loolu nit ki nga ni ko bul gestu li passé bul séentu liy ñëw yemal ci lii te culture am du ko nangu parce que culture yëpp dañuy gestu li passé di séentu liy ñëw mais culture yonent bi nanguwu ko tamdi layali wala yadruna iddataha ak ma mada faat wal muammalu ghaybu wa laka saatu allati anta fiha kooku boo dul homme d'action bu jéggi doyo doo ko mën a appliquer mukk doo ko mën a appliquer te du sotti doo ko mën a appliquer waaw moom la Maodo daan wax ni dañ ma daan taggal sama maam yi gannaaw gi laa xam ni dañ may nax waaw sa maam sàngam diwala jur diwa ko jur diwala ko jur diwa ko jur ma ni waaw loolu tagg la sa maam diw moo rey diw moo rey diw moo rey diw waaw yàlla di dundal yow ngay rey mu ni maa ko seetlul sama bopp rek génn ca xam ni doxul waaw ku yéeme la parce que dafa dëgër bopp Maodo dafa dëgër bopp ba nga ni lu doon moo tax entourage am nekkoon ñu doy waar dañu daan jaaxle mais moom li mu xam rek la xam waaw Sëriñ Alioune Gueye nee na dama xëy ca fajar ànd ak moom di ko seetlu ñu dem jàkka ja ba ñu jullee ba noppi wadifa ba ñu wadifa ba noppi mu waare bi mu waaree ba noppi mu wàññeeku ñu indi téere yi mu commencé jàngale ne di jàngale ba saxaar war a ñëw mu ne nañu seet ndax ay gan ñëw na ñu seet gan ñi ñëw ñu laaj leen seeni soxla ñi ci bëgg ijaaza ñu defaral leen ijaaza bu ñu noppee ñu dellu ca jàkka ji bu ñu jógee ca jàkka ji mu commencé jàngale ci téere yi dootul waaraate ci téere yi lay jàngale nee na di jàngale ci téere yi nee na ca lay nekk ba tabarkalla ñu julli tàkkusaan bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi commencé ñi desoon ñu mottali leen nee na di waajal timis ji bu ñu jullee timis ji ba noppi wadifa bu ñu wadifa ba noppi jëm ci gée bu ñu jullee gée ba noppi mu waaraatewaat nee na bu minuit dee jot nee na ñu jóg topp ko ne yenul ko téere yi ñëw ba ci biir néeg bi mu daldi ni teg leen téere yi ci kaw lal bi ñu teg téere yi ci kaw lal bi mu tëdd ci suuf waaw mu tëdd ci suuf ne ma ni ko góor gi lii metti na li mu ni ma doom ku ñu fekkul woon nga raw nga xam waaw xam nga mbooloo su mun xaatil la waaw boo ko jëkkee rek rey sa bopp parce que su mun xaatil la boo ko jëkkee rey sa bopp moom nag loolu la xam mu jëkkee ci boppam ndax daf daan tànn ku dëgër bopp la woon tabarkalla moo tax rekk lu mat a bàyyi xel waaw ndax itam nit dafa rëy ci yàlla bu la ñett toppee rek alku nga ñetti nit rek bu ñu la toppee alku laa wax waaw yow nag nga ni junni nga ci bëgg junni looy doy junni nit dama lay laaj loo koy doy da nga leen di yóbbu àjjana mais problème mu àjjana posé wul
posé wul nit ñee ko posé seen bopp rek mas naa ko xuloog benn nit bu weex mu ni ma yéen est-ce que diine war na leen yéen nit ñu ñuul ma ni ko waaw waaw war nañu ni mu waree ñëpp ma ni ko waaye yow itam bu la yàlla aayoowul woon doo ko gëm foog mu ni la fiha sururu marfua wa akwaabu mawdua wa namariqu masfuufa nga soo koy gëm mu ni dafa xeex ak man ma ni ko ay ci waaw waaye fekk na yu mel noonu ëpp na ñu di ko sàggan dëgg la nag boo amee sa bokki taalibe te mën nga toog ak ñoom nafar jàng sa fatiha baax na ayu waaye booy wut koo moom nag adduna bu tukki lay doon tilit kenn mënu leen yilif yàlla xam na mu mel ni kon niveau maqadir yi te mooy niveau yi nga xam ni moo concerné li yàlla namm ci nit ñi waaw boobu source la bu nga xam ni information bu ca jóge dafa liggéeyal xaqiqa waaw te liggéeyal xaqiqa nag moo ëpp solo waaw loolu moo tax yonent bi fa la tànqe waaw ñor gi mu am it fa la jóge